dañ shakiran di aji sant wa liman tay aji xam hayyan tay aji dundu samihan tay aji dégg wahaba kok mayena wa kawnuhu nekkam nga it xayra basirin di ngeen ji aji gis wajaba warna wa mutakalliman tay aji wax hadaka yal na la jubal allah yalla bi yumni la ilaha illa allah ci barkeb la ilaha illa allah juroom yaar yi mujj wax dañuy soxi ko ci yee ndax yee dañuy melo ya te melo ya kuy nekk ci moom rek mu doon loola ñu fu koy wooye te mu nisu ci dara ndax qudratun kàttan gi nga waxoon ne mooy mën lépp ñàkk tëli dara ku ko amee ñu ne qaadirun aji atan la iradatun coobare ji nga waxoon ku ko amee ana jëmm ja ko meloo dañuy wax muridun aji am namel la aji am coobare la hilmun xam nga waxoon ne yàlla amee na ko te umpalewul dara jëmm ji ko làmboo moom xam-xam boobu faaw ñu wax ne alimun aji xam la hayatun dund ku ko amee faaw ñu ne hayyun aji dund la samhun dégg ku ko amee ñu ne samihun aji dégg la basara gis ku ko amee ñu ne basirun aji gis la kalaam wax ku ko amee ñu ne mutakallim aji wax la soo boolee yaar juróom ñaar day nekk fukk ñeent ak nag juróom benn njëkk na wàññi mu ñaar fukki melo yoo xam ne ñooy wane matu yàlla mënu ñoo ñàkk ci yàlla boo ci dàqee benn rek mu daal andi ak matadi ci moom dafa daaneele way wii ak ñaan ne yal na la yàlla gindi te ku fi taxaw di jàng rek yaa ko moom yal na la yàlla gindi teg la ca yoon wa ci barkeb la ilaha illallah ñaar fukk yi nag boo ko bëggee tudd ci arab da ngay wax al wujudu al qidamu al baqa'u al mukhalafatu al qiyamu bin nafsi wala al ghina al wahdaniyatu bu juróom benn nga ne al qudratu al iradatu al ilmu al hayatu al samhu al basaru al kalamu nga tek juróom yaar yi nga xam ne ñooy ànd ak juróom yaar yooyu muy al qadiru al muridu al alimu al hayyu al samiu al basiru al mutakallimu ñaar fukki melo yooyu dang ko di gis ci xasaayid sëriñ bi ñu xasida yi muy deyaaleeg boroomam rawante na yi nga xam ne ñoom la mujj bind melo yooyu sax nañu tudd dang ko di gis ci xasaayid sëriñ bi lu bare bare al wujudu mi ñu tudde an nafsiyatu ak juróom melo ya topp ca moom te tudd as-salbiyatu ak juróom yaar yi nga xam ne moo tàmbalee al qudratu bu xamu yam ñu koy tudde al maani ak la tàmbalee al qadiru al muridu juróom yaar yooyu tudd al maanawiyatu lu bari nga dégg ci xasaay sëriñ bi muy tudd tur yooyu wa annahu ak naka moom tastaxilu dana jomb alayhi ci moom ab daadu di sifaati safaani yile melo faltu xiilu na ngeen ko jombale ay li mu ci namm xadamun ñàkk maanaam bañ a am maxa xuddoosin ànd ak sosu wa fanaa ak jeex tamaatulun ak yamonteeg mindeef ma aftiqaarihi ànd ak aajowoom jëm ci kenn ba lenn uftu nan na nga xellu taxaddudun akuk limu ajizun akuk lot karahatun akuk sit samamun ak tëx jahlun ak réer wa mawtun ak dee waxaman ak ngumba mbaa nga ne silmaxa maha bakamin
ànd ak loo wa kawnuhu akuk nekkam xaajisan di aji lot aw asamma wala muy aji tëx aw kaarihan wala muy aji sib aw jaahilan wala muy aji réer aw ama wala muy aji kumba aw mu dañ shaakiran di aji sant waa limante